ziar bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñi seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk yi comme ngeen ko xamee nag xam ngeen ni actuellement ni bu ñu xoolee programme lamb yi bari na te programme yi bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy gën a xaar muy le 16 bi nga xamante ni gis nañ ni programme la boo xamante ni Sénégal yi amateur ñëpp ñu ngi koy xaar mu nekk programme boo xamante ni dañ ciy ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Albourakh Events Baye Ndiaye bu ñu jógee foofu aussi tamit gis ngeen actuellement ni samedi bi passé gis ngeen muy Gaston Production muy événement yi nga xamante ne mi ngi koy préparé si diggante yi nga xam combat yi nga xam ne gis ngeen muy Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson bëri na ay combat yi nga xamante ne ñoom it taxawal nañ ko fa muy Modou Anta ak Prince waaye bokk na tamit mbokk yi combat yi nga xamante ne moom la ñuy taxawal moom la ñuy fas yéene waxtaane tey si xibaaru làmb muy diggante Ada Fass ak Lac de Guiers Ada Fass Lac de Guiers nekk combat boo xamante ni amateurs yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax waaye bokk na aussi tamit ci combat yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaane muy diggante Jackson ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier waaye dinañ waxtaane aussi tamit ci Ama Baldé ak Franc ndaxte nekk na combat yoo xamante ni gars yi amateurs yi ñu ngi koy xaar bu baax mais damay naan sax sénégalais yi ñu ngi koy xaar bu baax ndaxte combat la yoo xamante ne actuellement ni grand place yi foo mënti dem rek moom la ñuy waxtaane tey nag mbokk yi ñu fi nga xamante ne tey moom la ñuy tijjee nag gis ngeen démb aussi tamit ak bërki démb yëpp muy clash bi nga xamante ni am na ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo ngeen gis nii Balla Gaye 2 gis ngeen ko nag moom nag nëbbul moom ñëpp ku ko xam kook Ama Baldé ndaxte yàgg na ànd ak Ama Baldé loolu yàgg la mais gis ngeen aussi tamit Modou Lo li nga xamante ne moom la ko wax ba tax na Balla Gaye tontu ko mu nekk loo xamante ne daal en tout cas ci kanam tuuti dinañ ci ñëw waaye fi nga xamante ni mbokk yi moom la ñuy njëkkee rek muy combat Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers ndaxte gars yi gis ngeen démb gis ngeen samedi bi muy Ada Fass ak Lac de Guiers gars yi combat la boo xamante ni tey si ki ñuy njëkkee tey ci seen émission bi di xibaaru làmb dañuy njëkkee ci Ada Fass gars yi Ada Fass yaa ngi bëri combat boo xamante ni ñi la jege bu fekkee xam nañ bu baax a baax ki ngay bëreel liñ lay njëkk a wax ci combat bi mooy Ada demal nga wuti doole li ñu gis keroog nga andi ko sa diggante ak Lac de Guiers daanul Lac de Guiers Ada Fass bu fekkee ñi nga nekkal bëgg nañ la wax dëgg li nga andi keroog si sa diggante ak Lac de Guiers Ada loolu daanul Lac de Guiers parce que déjà bi ngeen taxawee yéen ñaar ku xool différence de poids bi dafa bëri trop Ada te Lac de Guiers ku ko mës a xam ni malgré même bu amee poids mbër la boo am te mbër mobile la poids am du ko yàqal dara ci ay combat moo tax Ada combat boobu lu lay nit wax lu dul demal nga wuti doole waxagu la dara combat bi des na nag mais Ada demal nga wuti doole soo bëggee daan Lac de Guiers Lac de Guiers ku amul doole doo ko daan parce que Lac de Guiers mooy le seul lutteur boo xamante ni du def ay erreur ci combat mooy le seul lutteur boo xamante ni du def erreur mooy du maye dara Ada booy bëri mbër bu mel noonu nag si guy gi nga jóge te Ada guy gi du Lac de Guiers 2 Lac de Guiers 2 mbër bu constant la mbër la boo xamante ni du maye dara bu waree dóor day dóor bu waree daw day daw bu waree bëri day bëri te mbër la boo xamante ne boo ko mayee lu ndaw dalay daan dem yoonam kon Ada Fass liñ lay conseil ci combat boobu mooy demal nga wuti doole parce que suñu xoolee seen différent mu Lac de Guiers da la ëpp gën laa yaatu ba pare bu ñu ñëwee ci aspect technique Ada Fass yaa ngi bëri combat boo xamante ni lu tax mu xaw a compliqué pour ñu analyser ko parce que ñëpp xam nañ ni Lac de Guiers mbër la boo xamante ni day xeex boo waree xeex day xeex boo waree arrière day arrière yaa ngi bëri mbër boo xamante ni li jaaxal ñu bëri mooy ñëpp xam nañ ni Lac de Guiers moo la dàq xeex kon Ada naka nga war a aborder li nga xamante ne moom mooy combat bi mooy combat bi da nga ci war a wuti loo xamante ne amoo koon mooy Ada combat bi il faut nga dem jàng ci xeex parce que ñëpp xam nañ ni techniquement bu dee bëre pur yaa ëpp ay qualité bëre Lac de Guiers mais da ngay bëre mbër boo xamante ni du mayee dara ku Modou Lo ku nga xamante ni le roi des arènes nii mënul ci moom dara Modou Lo musul daan Lac de Guiers malgré daan na ko mais musu koo eggal suuf gis nga bërki dem moo Ndiaye Siteu def na lu ne mënul daan Lac de Guiers gis nga ñoom Eumeu Sène ñoom ñëpp Eumeu Sène ko si mës a daan mais Lac de Guiers ñi muy bëreel ñëpp kenn musu ko see daan à part Eumeu Sène te gis nga pour nit laal njambam suuf yombul kon Ada Fass encore une fois li ñu lay wax mooy demal nga wuti doole premièrement benn bi stop mooy demal nga entraîner combat rapproché parce que Lac de Guiers li mu la sutee dafa bëri
combat rapproché mooy lan mooy gis nañ yaa ngi koy provoqué pour Lac de Guiers dugg ci combat bi chance bi nga am ci combat bi nag mooy nga def ak Lac de Guiers combat rapproché ba pare combat rapproché boobu même boo woowee Lac de Guiers si xeex fexeel ba song bi ngay song Lac de Guiers il faut nga am doole pour mën a tenir Lac de Guiers parce que Lac de Guiers mooy sa lutteur boo xamante ni gars yi pour nga jël tànkam daan problème la parce que day entraîné musul ñëw ci làmb summeeku ñu ne kii du entraîné moo tax Ada Fass li ñu lay wax rek mooy combat la boo xamante ni combat rapproché nga war a bëre ak Lac de Guiers ba pare combat la boo xamante ni pour nga daan Lac de Guiers mooy il faut nga gaaw il faut nga mobile doole bu ànd ak mobile curux carax génn dugg génn moom nga mën a bëre ak Lac de Guiers pour mën ko daan mais boo ñëwee comme combat yi ngay def noonu nga ne da ngay jàpp Lac de Guiers ne da nga koy mbot yaay jiitu parce que mënoo mbot Lac de Guiers moo la ëpp doole ba pare li garaaw mooy ki la tiim boo ko bëggee mbot bu sab boo leen déclenché ngeen dem bu sampee loxoom yaa ko yaay jiitu parce que moom moo la ëpp prononce moo tax combat boobu encore une fois Ada Fass pour nga am ci chance parce que bu ñu xoolee Lac de Guiers 2 mooy favori de 80% parce que mbër la boo xam te ne lu mu wane la amul booy bu ko daan booy yu mu bëree yëpp kenn daanu ko si kon combat la moom te ne dama nga wut doole bu baax ba pare nga mobile mooy nga ñëw andi combat bu rapide mais combat yi bëri yi nga doon bëri daanu Lac de Guiers mooy ngeen jàppante nii ngeen def ay action pour daan loolu mënoo see daan Lac de Guiers parce que Lac de Guiers ku ko seetaan xam ni du mbër boo xam ne déjà Lac de Guiers sax du mbër buy bàyyi ñuy jàpp ngembam bu fekkee saan nga Lac de Guiers moom duy bàyyi ñuy jàpp ngem moo tax Lac de Guiers Ada Fass liñ leen njëkk a conseil ci combat bi comme des na dama nga wuti doole soo bëggee daan Lac de Guiers combat la boo xamante ne il faut nga am doole ba pare nga mobiliser pour nga daan Lac de Guiers Lac de Guiers yaa ngi bëri combat boo xamante ne Ada Fass moo soxla man yaa ngi naan sax yow keroog dégg nañ la si jàkkaarloo nga ne dinaa la duma soxlawoo pour ñëw duma Ada Fass yow xam nga lan nga soxlaa mbër la boo xamante ne am nga expérience aspiré ko mu ñëw Ada Fass may ko confiance parce que lamb naxante la c'est l'intelligence en mouvement da nga koy nax mooy aspiré ko mu ñëw nga jàpp ko yaa ko ëpp force boo ko jàppee da nga koy daan parce que yaa ko ëpp force aspiré ko ba mu ñëw boo ko jàppee nga imposé ko sa force parce que suñu xoolee yéen ñaar seen différent poids dafa bëri te Lac de Guiers ku la xam-xam ne da ngay bëri ak plaquage yi da ngay plaqué yow sa bëri plaqué da say bopp moo tax combat la boo xamante ne bul ñëw foofu nga damay ñëw pour humilier Ada Fass loolu en général mbër bu ko def boo def attention li ñu ciy jëlee du la neex bul ñëw ne dama leen humilier booy la bu ko xoolee xoolu booy xoolee ko comme mbër bi ngay bëree nga respecté ko ñëw fexe jàpp ko boo ko jàppee nga daan ko dem sa yoon conseil boobu lañ la siy jox mais combat la boo xamante ne Lac de Guiers tamit bu si nangu 10 bu nangu 10 gis nañ la li nga ko ëppee dafa bëri trop mais bul nangu 10 entraîner nga mobile fexe say déplacement di gaaw xeex ak moom ba nga xamante ni tey di nga ko tëj jàpp ko daan ko dem sa yoon mais bu fa jéem a créer déjà conseil bu ñu la jox sax mais ñëpp xam nañ ne yow sa lamb doo ñëw di may mbokk bu ñu jógee foofu nag ñëw ci Jackson ak Bombardier gars yi ñëpp xam nañ ni Bombardier dañ koy remercier ndaxte mbër la boo xamante ni moom rek Sénégal moom moo nekk 2 fois li nga xamante ni tey moom mooy roi des arènes mais yaa ngi bëri xale boo xamante ni tey Bombardier fi ñuy njëkkee ci yow mooy Bombardier amatoo looy prouvé ci làmb mbër nag boo demee ba amatoo looy prouvé ci làmb lii des mooy tey boo ñëwee di bëri xale bu mel ni Jackson mooy bàyyi ko combat bi Bombardier Jackson bàyyi ko combat bi bu ñëwee yow si sa communication sax da nga ko war a wax man bàyyi naa la combat bi yaa am looy prouvé soxlawul ngay xeex soxla ngay ñëw di wan ne dama lay corriger bàyyi ko combat bi nga def ak moom combat boo xam ne yow da ngay direeku boo ko jàppee nga rocc comme li ngay def noonu boo roccee soo ko def say uppercut wala nga bëre mais Jackson mbër la boo xam ne dafa gaaw boo ñëwee nga da nga koy jéem humilier soo def attention sa diggante Franc war na la yee sa diggante Eumeu Sène war na la yee mooy yow mbër nga boo xamante ni boo dawee rek en général sa adversaire rek bu defee benn pas rek soo moytu yow yaay daan sa bopp bu la fàqatee rek su ma da ngay daan moo tax combat la boo xam ne bàyyi ko Jackson nga direeku def ndànk-ndànk ba jàpp Jackson bëri ak moom mais boo ñëwee ne da nga koy corriger ñëw ne da ngay daw boo def attention li nga si jël la métti mooy combat la boobu ne amoo looy prouvé dafa ndànk nga bàyyi combat bi Jackson yaa ngi bëri mbër boo xamante ni soxlawul ngay ñëw naan damay reyante ak moom combat bi ñëwal nga souple andil doole nga souple mooy lan fexe mën a def dugg génn carax bougeloo Bombardier touché ko di ko bougeloo demal nga seetaan combat Modou Lo ak Bombardier Modou Lo dafa teewoon combat bi ba ci lu ndaw mu ñàkk combat bi mooy dafa dem benn moment mu dëggal boppam te waroon dëggal boppam Bombardier ñi ko daan ñëpp mooy combat bu mobile bougé boo ko bougeloo rek boo def attention moom day daan boppam moo tax Jackson demal nga seetaan combat Modou Lo ak Bombardier demal nga seetaan combat Bombardier ak Eumeu Sène combat yooyu mën nga si jàng boo bëggee daan ki nga xamante ni tey moom mooy Bombardier ndaxte combat bi combat rapproché la war a nekk di ko jege di ko touché di bougé mais nag nga am doole parce que yaay xale sa doole normalement war na yokk combat rapproché nga ngay touché Bombardier di bougé gars yi bu ñu jógee foofu ñëw nag ci combat bi nga xamante ni moom mooy Ama Baldé Franc
Ama Baldé Franc gars yi gis naa waxkatu lamb yu bëri ñi ngi ne Ama Baldé bu ñëwee mbapat ak Franc da koy daan xam naa nag ñu bëri ñuy wax ci lamb xamuñu Ama Baldé man loolu moom leer na ma parce que seetaanuñu Ama Baldé mbapat seetaanuñu Ama Baldé contact ñi ngi seetaanee Ama Baldé ci lamb te souvent liy réeral ñiy wax ci lamb yëpp mooy souvent duñu xam source mbër bi fu mu rootee duñ ko xam gars yi Ama Baldé loo leen yaakaarul da koy bëree bërëm romb na foofu si ñi ko xam Ama Baldé day bëree tànk day bëree loxo Franc loxo lay bëree mais Franc action bu gaaw te Franc day bëree sans jàpp ngemb Ama Baldé day bëree ak ngemb day bëree sans jàpp ngemb te Ama Baldé day bëree ak tànk kon Ama Baldé combat la boo xamante ni da nga war a mobile bien sûr gis nañ ko ci sa forme physique mais combat la boo xamante ni aussi tamit combat bu war a xajam la mooy jaxasoo Franc warul am jàmm ci combat bi toog di nooyi nii di la xool ni waru ko am ci jàmm ci combat bi mooy tout le temps dafa la war a gis nga actif nekk ci bopp kërti dóor dugg génn kërti dóor dugg génn ba mu jaxasoo nga def li ngay def dem sa yoon te bul dóor hasardeusement noonu rek ñëw rek dóor nii non bàyyi sa lii parce que Franc bërëm yëpp Ama Baldé bërëm yëpp boo xoolee ci ndigg la ba ci poxotaan Franc combat yi mu bëri yëpp dem leen ngeen seetaan ci ndigg la wala si poxotaan Franc même bu jëlee sa tànk soxloo sa tànk sa ndigg la ñëw wala sa poxotaan bal la imposer la force am plaqué la wala mu war la ndong boo xoolee loolu lay bëri moo tax combat la boo xam te ni Ama Baldé soxloo sax ngay sëgg sigi bu gaaw la war a nekk boo xamante ni Franc du la nag ci kaw du la nag suuf nga jaxase ko xeexal moom mu jaxasoo Franc yaa ngi bëre combat boo xamante ni ñu bëri ñaan noonu maa ngi dégg Khadim Gadiaga dégg mu ne bu Ama Baldé xeexee Franc da koy dóor mu daanu bis bu ñu la dëgalee nga xeex Ama Baldé maa la wax lu see di nga am la metti mbër da ngay xam ni mu mënee nga xañ ko Ama Baldé bul ma sa xeex ak moom bu la gëddee arreeral mais su la gëddee nga taxaw bu la fa fekkee dalay daan parce que loolu forum la Balla Gaye Ama Baldé ak Sa Thiès buñ la gëddee fekk la fa buñ la fekkee dañ lay jaxase laajee Reug Reug bi ko Sa Thiès gëddee mu taxaw buñ ko fekkee da koo daan loolu seen for la moo tax yooyu yëpp bàyyi ci xel bu baax a baax mais Franc combat la boo xamante ni combat xel la lamb xel moo koy def mais Ama Baldé dóor na ma signature rek damay ñëw rayante ak moom bis boo ko defee dalay nax daan la te maa ngay wax encore une fois bul wóolu sa bëre maa nga ne Ama Baldé bu ma ko jàppee dama koy daan ku la ko digal mi ngi lay nax yaa ngi bëre mbër boo xamante ni day bëree tànk day bëree loxo la preuve dama nga seetaan ay combat am yëpp day bëree tànk day bëree loxo kon combat la boo xamante ni yow li la gën a arrange mooy fexeel nga jàpp ngemb ba mu dëgër ba mu dëgër mais boo ñëwee nga da ngay def bëre combat gladiateur te bu ñu xoolee seen forme physique actuellement ni Ama Baldé physique am moo gën a nduróo physique ku mobile boo ko defee boo def attention yow yaay nar a surux moo tax combat la boo xamante ni mental moo koy bëree Ama Baldé combat la boo xamante ne stratégie moo koy bëree malgré na gaaw mais yaa ngi bëri mbër boo xamante ne tamit ndaanaan la bàyyi ci xel mbër la boo xamante ni aussi tamit mooy li ma la wax rek ngemb ndigg ba poxotaan lay bëree fu mu fa egg si yow ndigg ba poxotaan fu mu fa egg si yow soo def attention di nga am la met te loolu lépp war nga ko mën a xañ bokk bu ñu jógee foofu nag combat bi nga xamante ni nag actuellement nii gis nañ classe bi nga xamante ni am na si diggante Modou Lo ak Balla Gaye nee na mooy andi Ama Baldé loolu dañ ko koy nangu naa parce que ñoom ñaar ay doom bàyyi lañ seen papa la woon te loolu nëbbuñu ko ñoom xam nañ ko kon Modou Lo ak Balla Gaye ñoo nar a daje stade mais nag gars yi amateur yëpp dañ naan Modou Lo ak Balla Gaye dañoo war a daje comme boobu ba léegi gis nañ Modou Lo sànni na ko pic Balla Gaye delluwaat na ko pic yu gën a tàng kon pourquoi pas promoteur yi tëggaat ko mu gën a leer su ko defee nag mu nekk la belle ñu xam ne bu bii baax na ku daan ñu xam ne nag yaa mën sa morom ndaxte combat la boo xamante ne boobu ba léegi dafa mel ni promoteur yi bëgg nañ ko mais boo léegi mënagul taxaw mbokk yi may wax ni rek gars yi ngeen abonné partagé li leen andiloon seen émission xibaaru lamb di daje tamit incha allah